dikkati naa wolof njaay dafa ne ñaara man kenn te ñett du bëre tribune yéene kaay ne ma moo taxit l'opposition bi fi mu ne boole nañ seen doole ngir xeexandoo xàcceendoo kurpañ ba moo kun ko jëmale xanaa ki nga xam ni ne nañ ko ñetteel mandat moom mënoo ko am cim réew xanaa cib gént tribune yéene kaay ne ma F24 ma ne la tey jii fas nañ yéene génn ca place de la nation wane seenu doole te naan président Macky Sall ñetteel bi mandat bul ko xalaat bul ko jege te bul ko jéem ndax mim réew moom doo ko am le témoin yéene kaay naan ndax daje ba dana am laaj baa ngi ndax ba démb boori 2 heures moom préfet moom tontuwu leen lenn ci bëgg gënu bëggoon manifester foofee yéene kaay bi naan man tey ci 10 heures ma ne la ñoom waa F24 war nañu janoog taskatu xibaar yi fas yéene nag wax ci seen manifester gi tribune yéene kaay naan kon le témoin ma dikkam ma dem témoin ne ko demal tribune ne ko ma ne la tey jii nii dara mënu ñoo tere janoog président Macky Sall wax ak moom te naan kon Sall ñetteel bi mandat bi nga bëgg ci réew mi du fa am F24 kenn mënu koo tere wane dooleem tey ci mim réew taral programme am nii wan ko sénégalais yi nit duñu ko tere tey tribune yéene kaay naan kon xam nga Sénégal mi ngi jëm ci élection présidentielle yoo xam ni compliqué na lool jaxasoo tant que société civile bi dugalu ci loxoom ngir tëpp-tëppal daal di dalal xol yeeg dënn yi ma ne la lu ne mën naa am ci réew mi te laaj ba mooy sax soobu gin soobu ci yéene dalal réew mi loolee ndax dina antu ndax fi mu ne lépp jaxasoo goo xam ne coalition yi ñi ngi takku ba dëgër geetaru fas yéene jaamaarloo ak nguur gi nguur googee nga xam ne fi mu ne lu mu joxe doyul na dox rek te baax ci côté am ay weer de ci élection présidentielle bi opposition bi xam ne nag boole seen doole moo leen jig buñ ko deful nag faatu fayal laaxu le quotidien nan ko déet F24 seen rassemblement ba tey ña nga xam ni dañoo gëmloo woon askan wi ne ay frère lañu te tàmbali di xiiroog ŋaayoo di tëkkunte mel ni ku jëm ca làmb ja le quotidien naan man mbaa duñ yàq xew ma diggante Pastef ak taxawu ma ne la bëggante gi ñuy wane te newatu fa mbaa duñ dem nag yore micro bi di teesante ci kanamu askan wi tribune yéen kaay naan ko déet la ñu war moom moo di naqar gi ñu am ci sunu biir ñu gas ba mu xóot daal di ko fay ronkos ndax nag mbooloo mooy doole te dañoo war a booloo nag ngir wan président Macky Sall ku nguuram ne opposition bi benn say la takkub sexaw wala naanaa lu mën ci doon daal booloo nañ booloo goo xam ne jële président Macky Sall daal mooy yitte le quotidien naan kon du yomb de soo moytuwul taxaw ak Pastef yàq xew ma tribune naan kon opposition boo xam ni fi mu ne jafe-jafe la am ngir am ay candidat opposition boobee bu ñu fexee ba féewaloo daañu ko rëccu wala las yéene kaay naan man loo ci dégg tey F24 dina natt boppam El Assane Sall ci tribune yéene kaay ne ko F24 man la ndax mën naa def lu weesu lu fi M23 def El Assane naan F24 daal seen mission bu ñu bëggee mu daal di dox dëgg la coowal 3e mandat war nañ ko xeex ci réew mi waaye fi mu ne jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ngir dund bu ñoŋ seen réew loolee ci boppam la ñu war a xeex bonne gouvernance xeex fexe ba askan wi mën a jot ci li nga xam ne mooy meññeef gi nga xam ne mi ngi génnee ci réew mi fexe ba institution yi ñu andi ci coppite goo xam ne dana arranger ñëpp fexe ba ñu yër ña nga xam ne sàcc nañ ñu daal di delloosi wala kaso rek ndax nag xam ngeen ni M23 lu ne dund na ko ci réew mi waaye F24 la koy xaar moo gën a métti lépp ndax dafa tombeeg réew moo xam ne jaxasoo na ba maar day taali bugaan gay dani ci Walf Quotidien naan xam ngeen la ñu nar a yàqal mooy nit ñi nga xam ne ay nitu système lañ leen di woowee ñoo xam ne dañoo yàgg nekk ci système mu defar leen ndax ba ñu doon lu ñu doon tey gis nga ñoo ñee fi mu ne ñoo nekk ci l'opposition bi di ko salfaañe di jaxase di lëmbee nekk ñoo xam ne ay workat lañu ndax nag nitu système yi nga xam ne ñu nga féete ca bee boor ak ñoom ñi nga xam ne ñoo féete ci bii boor ñaanuñu yàlla système bi jeex ndax bu jeexee ñu daal di nërmeelu 24 heures yéene kaay naan man Ismaïla Madior Fall daal ma ngay ronkos Ousmane Sonko naan kon fi mu ne dañuy xaar décision de justice bi daal di génn ngir nag nga mën a xam candidat nga yow Ousmane Sonko am déet le témoin yéene kaay ne Ousmane Sonko day mi ngi diggante cour suprême ak conseil constitutionnel ndax ñi nag à tout moment mën na ne ko Sonko yow doo doon candidat l'observateur naan man politique bàjjo bi yàq na réew mi yaxeet fi mu ne boo bokkul ci politiciens yi réew mi moom doo fi am lenn le point yéene kaay naan man moo tax ma leen di xamal kan mooy Farba Ngom ma nga xam ne nag 2012 ak tey fu mu tëggee élection bàcc gaa yi yéene kaay bi naan man soldat président Macky Sall ngoog l'exclusive yéene kaay naan man beneen mandat Sall bi daal dañ koo jël au sérieux Pape Wilane dajale na waa Mbaaw ngir ñoom it ñu daal di ànd xeexal président Macky Sall turbine yéene kaay mel ni ku naan kon Sall moom bu leen fàtte ni mënta am beneen mandat ci réew mi waaye nag yéene kaay bi naan man bu leen dara bett ci politiciens yi de ndax dialogue bi ci boppam jàpp nañu datam le 21 la ñu jàpp datam jima naan dialogue politique bi ci réewum Sénégal waxtaane leen ko ndax nag xam nga réew bu demee bay suux jima naan la ca gën moom moo di ña nga xam ne ñoo ko séq wooteeg waxtaan réew mi jaxasoo na daal di pëccëxoo réew bu melee noonu nag démocratie la ñuy daal di xool nees ko defee essence ba nga xam ni mooy doxal moteur ba te président Macky Sall woo na ñëpp ne leen kaay leen ñu toog waxtaanee pencoo réew mi waxtaan googee ma ne la ñëpp ca war a toog fekke ko te woote googay daanaka dénduk Afrique ak àdduna bettul kenn ndax Sénégal nag dëkk la goo xam ne wooteeg waxtaan ak lu mu mënti doon muy politique
ak leneen daf fi yàgg ji maanaan la ñuy rafetlu moom moo di pàcc bu ëpp ci opposition bi nga xam ne dem nañu ngir wuy ji dialogue ba nga xam ne loo ci mënti dégg dafa gën ci mim réew tribune yéene kaay naan ko déet parti socialiste di waa taxaw ak parti démocratique sénégalais soo moytuwul nag daañu wéet ca boobu la dialogue ak président Macky Sall mooy dëgg vox populi waxtu woo mel ni ku naan man dañ koo tal de ndax wopp gii ñu di pee Crimée Congo day andi nag njàqare ci réewum Sénégal ci waxtu tabaski ndax wopp la goo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci jur gi di jëm ci askan wi gannaaw jaaykatu ndawal ga nga xam ne faatu na ci dalal jàmm geneen sàmm gis na ni dafa am wopp ga ca Linguère docteur Babacar Niang ci yéene kaay bi naan képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci ndawal moo xam da nga koy sàmm moo xam da nga koy jaay day baye boo nga moytu client yi nga xam ne dañuy jënd ndawal ca marché ba it nañu def attention marché yàpp bu Tëngéej ña nga xam ne ñooy boucher yeeg ñeneen jaaykat yi ña nga nekk ci njaxle goo xam ni maar day taali docteur Boli Diop mel ni ku naan ñoo yey de ndax nag coow li la ca aajo mooy fièvre Crimée Congo bi nga xam ne dugg na ci réewum Sénégal jur boo xam ne ma nga ca yow duñu xam ne ma nga ca yow ndax amul benn symptôme boo xam ne di nga ko am doo tëdd wopp docteur naan ragal te moytu moon ci mën a génnee de lu ko mooy làmbaay dana ñaaw lool tribune yéene kaay ne la nar a ñaaw kay mooy bor yi nga xam ne ñu ngi ko dëkkee di am ci réew mi dem nan ñun Sénégal nag roñ-roñi jagat-jagat yi dem lebi junni téeméer ak juróom fukk ci milliards xaalis boo xam ne ñun suñuy génération ak yi ñëwaat ak yi ñëwaat dañuy dëkkee fay bor yoo xam ne lum nu jariñ junni ak téeméer ak juróom fukki milliards FMI lebalitu ko réewum Sénégal yokkati Sénégal bor yokkati ko guuta yokkati ko jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ciy daal di soobu Sénégal lebati bitim réew leb goo xam ne lum nuy jariñ turbine ne ma laaj samp na de bor yooyee nga xam ne ñu ngi koy teg suñu ndoodu tere ñoo nelaw bor yooyee fu nu jëm ak moom waxtu woo xam ne ña nga xam ne ñoo koy lebi di personnalité yu nguur gi ñeenti téeméer ci ñoom fi mu ne of nag nee na leen ñëw leen déclarer seen patrimoine ngeen wax dëgg-dëgg yéen lu ngeen am turbine ne ma ne nga daaneel wax ci coowal ji jag juuf bi nga xam ne yoon daal dina koy setal ñetti at gannaaw bi nga xam ne tuumaaloon nañ ko moom manager bu Viviane woon ñu jàppe woon ko trafic de visa ak di yóbbu nit yi ci anam woo xam ni jaarul yoon te mu jot a tëdd juróom benn weeru kaso laataa muy génn yoon barki démb atte na ko ne ko jija lépp lan lay tuumaal defoo ca lenn muy association de malfaiteurs faux et usage de faux jël ay documents administratifs daal di koy soppi escroquerie soppi ay carte bancaire ak yóbbu nit bitim réew ci anam mu jaarul yoon ci boppam chambre correctionnelle moo ni jijaak defoo waxoo vox populi ne ma coow laa nga ca Ngor procureur ba xam le na ni ñaar jàpp nañ leen ñoo xam ne dañoo faat waa ji di Louis Ndong tegoon ko ab sandarme daal di koy dóor yoo xam ne maar day taali ba Louis mii daal di cay jógee ñàkk ba kanam ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm